ndax yenent bi kat nag ak li muy for for ak li muy rëy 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 ci nit ñi ndamam yépp mu ngi ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nnabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi. Yéex na yaakaaram yépp foofu la tëdd te doy na ko ndam ndax itam yàlla mii sunu borom bind ñëpp yilif lépp bu nee moom ak malaayika yi mu am du ñu deñ di def salaatu ci yonent bi moo tax mu ñaan jullit yi moom it ñu def seen wàlla te mooy ñu def salaatu ci yonent bi kon nag muy benn xeer benn xeer dem ñetti picc waaw benn xeer jam ñetti picc xeer bi mooy salaatu bi waaye bu dee ci sunu cadre borom salaatu bi rahma la bu fekkee ni ci cadre malaayika yi la maghfira la bu dee ci cadre jullit yi dua la doy na waaw ku yàlla war lu yërmandem malaayika yi ñaanal la sa borom ndéggal jullit yépp ñaanal la pay ndax li nga sonn ci ñoom doy na waaw loolu tax ñu ni ku xamul rek xamoo mbir nga tuuti te rëy waaw mag ñi wax ni gis mu ne nga gis ilimaan wala borom njàng boot bi ni bismillahi rrahmani rrahim ni wa sallallahu moo tax ñu ni ku xeeb wa ji foofu xamoo lu xew waaw waaw wa sallallahu nee moo lay xamal jege gi yonent bi jege yàlla nu mu demee waaw ndax bu ñuy pare ci turu yàlla rek pour bëgg yàlla nangu moo tax automatiquement wa attaché yonent bi ci yàlla sallallahu nag ala sayidina moo tax yàlla nga ne ala sayidina moo ko gënal nga ne ala nabiyina waaw parce que nabiyina nubuwa ala nu yàlla ku ko neex mu may ko kon ndam newu ja waaye ala sayidina am na koo xam ni bu nekkee sang rek domi boppama waaw nubuwa nag yàlla koy maye waaye ku fexe ba nekk sang sa jomi bopp la wata nga ne ala sayidina moo ko dàqal mais lu tax mu ni muhammadin ba ahmad nekk fi xamid nekk fi xamid nekk fi mahmud nekk fi mu bàyyi yépp ni muhammadin parce que siiqatu takrar la waaw yaani yaxmidu xamdan baada xamd yonent bi côté boo xool ci moom rek mu jar nga sant boo xoolee melom
mu jar nga sant, bo xolé jikom mu jar nga sant, bo xolé taxawayam mu jar nga sant, bo deglo kaddom mu jar nga sant. Sant sant yu bari yoyu ma tax ñu jël fof yépp nak faaf teunkel ko ci turu wi. Waxuñu Ahmed, waxuñu Hamid, waxuñu Hamid, waxuñu Mahmoud, mais ñu ne Mohammed. Waaw, pour yàlla firndeel ko nag baat bi moo tax mu dencal ko liwaul hamd, dencal ko it al maqamul mahmoud. Waaw waaw, ndax yooyu mu boole ci turu boppam. Waaw, bu ko defee itam wa ala alihi. Am na ñu nga xam ne buñ ne wa ala alihi, ñu ñi mooy seti yonent bi, te duggul foofu yàlla pour moom al aal ñaar rekk la, ñi dugg ci maqamul madha ak ñi dugg ci maqamul dua. Waaw, bu fekkee ñi dugg ci maqamul madha la, mooy ñi ànd ak yonent bi ñu xam ko moom, te lu war a nekk ci ñoom cig sell ñu def ko ci seen bopp. Ñun ñu ñoom moom maqamul madh, ñi nga xam ne nag maqamu dua la, mooy ñi bokk ci yonent bi te sàggan te teewul yonent bi war leen yóbbaale. looloo tax ñu dugal leen ca muy ñaari maqama. Waaw, wa ashabihi soog a ñëw. Waaw, ñu ni ko yendok moom te muy dëgg ci sa yow sax dugg nga ci soxba ba. Waaw, ko yendok moom te muy dëgg ci yow sax dugg nga ci soxba ba.